amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. mbir mu doy waar daal di xew nag ci Pikine benn étudiant moo daal di faat waajuram bu jigéen a Diallo lay wuyoo étudiant la ca université Assane Seck bu Ziguinchor moom nag moo daal di faat waajuram bu jigéen fii ci Pikine ginnaaw raay mbir mi daal di xew fukki fan ak benn ci weeru avril nag moom ginnaaw bu mu jëlee ab rek gaz daal di koy dóor waajuram bu jigéen bi ca la daal di faatu ca la dawee kon ca Tiwaawan ba pare dem nag ca police ngir wax ni kon def na nag mbir mu doy waar moom étudiant bi ñu ni dafa am rek problème mu xel maanaam ay jafe-jafe la am kon ci xelam bi ginnaaw rek bi ñu ko yóbbee ci hôpital bi nga xam ni fa la ñuy fajee kon ñi am jafe-jafe xel bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa l'Observateur moom nag ginnaaw bi mu faatee kon waajuram bi ñu ni kon moom ak waajuram bi nag fii ci Ndakaaru la ñu nekkoon ginnaaw bi ñu ñëwee kon am fi rendez-vous ngir daal di koy fàcc procureur kon dina jël dogal fukki fan ak ñeenti ci weeru avril bi ñu nekk ngir rek daal di koy saytu xool ko ginnaaw kon rek ñu koy daal di yóbbu jëm rek xool moom nag lan moo ko daal di jot ak itam rek na mu demee ba def mbir mi. ñuy wax ci xibaar bu neex bi nga xam ni soxal na kii di Ameth Ndiaye nag borom mbaam mi moom nag ab terrain lañu ko jox ak benn tonne ciment Ameth Ndiaye nag ginnaaw mbir mi ma nga tàmbalee ca course mbaam bañ doon amal foofee ca Thiès moomee nga xam ne nag moo jël rek ndàcci waaye mu mel ni moo jël nag première moom Ameth Ndiaye nag mbir mi daal kon romb na ko wala itam jéggi na dayoo ginnaaw bi mu waxee ni lii di mbaamam bi nag Modou Lo la ko tuddee mu mel ni sax mbir mi bës bi nga xam ne def na ko ci réseaux sociaux yi tax na ñu bare kon daal di koy dimbali ginnaaw situation bi nga xam ni moom lay dund sax tax na ñu dajale woon ab koppar lu toll ci 1,5 million daal di ko koy jox moom xale bi yemuñu ca nag ñu ni teg nañ ci ab benn terrain ak tonne ciment boo xam ni jox nañu ko ngir rek daal di koy jàppale ginnaaw kon chaîne bi di waa Ndanane TV daal di koy xamle ni Ameth Ndiaye kon jot na tonne ciment ak terrain boo xam ni kon rek tey jii moom lañu ko jox lépp rek jëm ci jàppale ko mu mel ni kon nag li nga xam ni moom lañu fësal jëm nag ci taxawaay bi dina changer dundam moom mi di Ameth Ndiaye. man deenaa bu yàgg kàddu yooyu Adja Diallo moo ko daal di yëkkati ginnaaw bi mu doon janook Pape Cheikh Diallo ci émission boobee nga xam ne rek moom lañ doon amal moom nag Adja Diallo di xamle jëm ci wàllu vie professionnelle am ak lu jëm ci vie personnelle ginnaaw kon rek extrait maanaam rek annonce bi nga xam ne gis nañu ko moom mi fi nekkoon mannequin daal di koy fësal jëm nag ci dundam ak ni mu nekkee mu ni nag nekk na nit koo xam ni dafa solitaire nekk na nit koo xam ni itam rek moom kese mooy dund ñeel kon rek ni muy dundee ak na mu ko bëggee ginnaaw kon rek ay mbir yu métti yi nga xam ne jot na ko dund jot na ko itam gis ñu teg ko ci deram ak ay kàddu yu ñu yëkkati wax ko mu mel ni li ñu mel nag ci émission boobee Pape Cheikh Diallo dalal ko foofee la ko yëkkatee. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bët yi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar